islam bi fii doon aw dundin jullit wuy fii leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk day leen di abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi daal di aimé vidéo. mbokk yi islam du diiney fo diiney jaamu yàlla la waaye lu ñuy def ci yonent bi lañ ko war a jëlee. xam ngeen phénomène bi am ci koor gi Sénégal lu nekk nga fiy dégg am nañu ay ustaas yoo xam ni bis bu nekk wàcce nañu jaamu yàlla bu bees ci diiney Muhammad lii ñu def ñoom ñépp maa ngi leen di lancer défi maa anzalallahu biha min sultaan du dëgg du sunna du diine Muhammad jàngalewu ko sahaaba yi jàngalewu ko benn ustaas day nekk ci rajoom rek wala téléem wax ba ci yàgg ne naafilay bisub tay bi naafilay bis sos ngeen ci diine yàlla lu mu jàngalewul yéen ustaas yi na ci télé yi sos ngeen ci diiney Muhammad lu mu jàngalewul yaa Aysa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor ak lu dul weeru koor daawul julli lu ëpp fukki rakk ak benn waaw wala déet loolu de la hadis yi wax yow nag nga tëb ne naafila tey ñeent la waaw rakka bu njëkk bi Faatiha 31 inna anzalnaahu foo ko jàngee oustaz yaa oustaz maa ngi lay laaj ci ban mazhab ci mazahib yi nga ko jàngee oustaz yi yéen ñiy wax ci télé gi rajo yi yéen ñiy def émission naafila yi ngeen di joxe ci ban fan la ko yonent bi jàngalee fan la ko sahaaba yi jàngalee julli moom la yàlla jàngal yonent bi naafila ba weeru koor jeex musul wax ni bis bi juróom benni rakka ba ca topp fukki rakka ak ñaar ba ko manqué ñetti rakka yéena ko sos yéena ko lay di ngeen ko lay yowmal qiyaam te yéen a ngi réeral sénégalais yi di leen indil ay xuraafaat ak bidaa yu bokkul ci diine Muhammad yéen ñiy déglu télé yi naafila buñ leen wax ci télé yi bu leen ko def du diine yonent bi jàngalewu ko du diine yàlla jàngalewu ko amul benn julli bu spécial ci benn bis ci lislaamu Muhammad amul man maa la ko wax julli bu spécial ci benn bis ci diiney Muhammad bii amu ci xanaa seen diine waaye amu ci diine ji kenn waru cee tëral lu Muhammad tëralul boo nee nit ki nag naafila tey bii juróom benn rakka la bërkaati démb dama mer ba noté affaire bi waa ji waxee ba pare ndeysaan xoolal ay théâtre ba pare nga bëgg a jàngale ay dars ci théâtre bi waaw commencé alhamdulilah rabbil alamin est-ce que tey bi li ci waa ji wax bu ngeen ko ci jàngatee nangam xam nga yow oustaz ñu ngi lay fooyee dañu leen di fooyee mais am leen au moins honnêteté intellectuelle am leen personnalité yéen oustaz yi moytu leen li ñu leen di defloo ay fokat ñoo ut seen télé di leen foloo di leen nax ci ay jeux yoo xam ni su ngeen leen ci tontoo wallahi yéen a ngi réeral nit ñi te yàlla dana leen ko laaj ndax ay fokat ngeen topp fa bu ñu fa woo leen xam nañ am na ñun jul woo de dofuñu billahi dofuñu seeni invitation ak seeni spécial oustaz la ñu yore islam def ko tisi di dagg rek di ñawal gaa yi lu gaa yi def rek nga uti hadis bu ko tollool ragalal yàlla ci li nga jàng ragalal yàlla ci li ngay wax nit ñi ragalal yàlla ci maire bi jël naafile bi nga ko jox di ko def ndax xamut ragalal yàlla ci paa bi jël naafile bi nga ko jox di ko def ndax xamut ragalal yàlla ci ndaw li jël naafile bi nga ko jox xamut yawmal qiyaam bu la yàlla taajee ne la julli bii nga indi fan la am ci islam doo am layam lay moom nii la ko Muhammad defee rek waaye Muhammad julli na 6 rakka bu nekk 11 inna anzalnaahu amul yaa ko sos yaa ko fi teg bakkana la ko def loo te dinga ko layoo. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain cheikh docteur suñu laaj bu njëkk mooy dañu gis suñu réew bu weeru koor jotee am ñuy joxe ay lim ci rakk yi ñuy julli ak itam ay saar yi ñuy jàng ndax loolu amoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala déet boobu mooy suñu laaj bu njëkk mu gën a leer ci naafale koor gi ci laa bëgg wax naafale koor gi li ñuy joxe lim yooyu. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillah wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma baad
mbokk yi ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala di ñaan yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom ak ñi gëm ci waa këram ak isaabaam ak képp ku topp seenu yoon ba saa di taxaw bu loolu wéyee noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne dafa seetlu ne weeru koor guddi gu ne nit ñi dañuy wax ne naafila tey gi nangami rakka la rakka bu ne danga ca jàng saar sàngam nangami yoon boo ko defee da nga am ngëneel sàngam ak sàngam ak sàngam guddi gu ne ñu jagleel ko naafila ak boppam ak limi saar ya ñuy jàng ca rakkaaya ak ngëneel la nga xam ne moom la làmboo muy laaj loolu ndax sax na ci sunna ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko daan defeem ndéet ngir tontu loolu dañuy wax ne loolu de siiw na lool ñu bari rawatina sunum réew di ko faral di def guddi gu ne ñu joxe ay naafila ne naafila tey gii nangami rakka la rakka bu ne nangam ak nangam nga cay jàng boo ko defee da nga am nangam ak nangam ci xeeti ngëneel yu rëy waaye loolu amul benn xadis bu wér bu tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu koy firndeel ñu baree bari ci bunt yi seen mbir du génn ñaar yi wala ñett yi bi ci jëkk mooy yu mel nii dañ koy def waaye firnde ya nga xamante ne moom la ñuy sukkandiku ba di ko def du doon ay firnde yu wér ay xadiis lay doon yoo xamante ne dañ koo sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay nit bëgg lu baax gis ko jàpp ne xadiis ya wér nañu di ko jëfandikoo fekk ne amul benn xadiis bu wér bu tukkee ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ne naafila weeru koor guddi gu ne lii ak lii la nangami rakka la wala rakka bu ne nangam ak nangam nga cay jàng loolu amul benn xadis buy ñëw di tegtale loolu di ko jàngale wala yonent bi daan ko def muy xadis bu wér ak ngëneel xeeti ngëneel yañ cay teg kon loolu amul benn xadis bu ci sax kon lii lu mat a bàyyi xel la te bu doon lu sax la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn moo koy njëkk a def te it moo koy jàngal xeet wi comme ni mu jottalee yiw wi mu jële ca boroomam jaami yàlla yi saaba yi nekk ci keppaaram it kenn du leen ci gën a xër ñu doon ko def comme nam ko doon defee comme que loolee lépp amut nag kenn munta xër ci yiw ba gën koo bëgg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën ko koo xam kenn du xër ci yiw ba gën cee xër saxaaba yi nga xam ne ñoo yaroo ci keppaaram doon nangoo ci moom diine kon naafila ci weeru koor fi nga jullee gee ba fi fajar di xare diggante boobu lees koy defee sopp nañ nga di ko defandoog jullit ñi mbooloo ca jàkka ja comme ni ko yonent bi defee yonent bi naafila weeru koor def na ko jiit ci jàkkaam saaba yu bari topp ci ginnaawam ay fan mu def ko tey am mbooloo mu topp ci gannaawam mu defaat ko bis ba ca topp mbooloo ma gën a bari mu defaat ko bis ba ca topp mbooloo ma gën a bari lool ñeenteelu fan ba jàkka ja daanaka fees na mu toog néegam génnut ñu toog fa ba fajar génnut keroog bi mu ñëwee ba julli fajar ba noppi ne leen li ngeen nekkee woon biig day yëg naa ko waaye nag dama bañ a génn ragal yàlla subhanahu wa taala farataal ci yéen naafila gi moo tax génn ma yonent bi kon li teewoon mu continuer naafila ak mbooloo googu ci weeru koor ci jàkka ja jullit ñi topp ci ginnaaw mooy ragal gu mu ragaloon yàlla farataal ko ci ñun ngir yërëm gu mu yërëm xeetam ngir di bañ yàlla farataal ko ci ñoom te duñ ko man mu daal di koy arrêté moo tax bi mu faatoo Abubakar wuutu ko Umar ibn al-Khattab bi mu wutoo Abubakar la dekkalaat sunna soose nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon te la taxoon mu bàyyi ko loola moom léegi kenn xalaatatul muy am ndax ginnaaw bi mu fi jógee diine ci mat na jeex na Umar daal di dundalaat sunna booba jiital kenn ci saaba yi jullit ñi di topp ci gannaawam ñuy naafila weeru koor guddi gu nekk mbooloo ca jàkka ja ñu topp ci gannaaw yélimaan moo tax keroog Umar ibnul Xataab bi mu dekkalee sunna boobu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko njëkk a jàngale
ca la waxoon waxam jana ni'matil bidaatu haadihi ne bidaa bu baax dee ngi nii booba jubluwu ci bidaa ci diine waaye mooy lii nit ñi demoon nañ ba xamatuñ ko woon mu daal di koy dekkalaat ginnaaw bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkkee def kon lii mooy naafila ci weeru koor kon nit ki buy naafila ci weeru koor na ko defee ca jàkka ja moo gën ànd ak jullit ñi topp ca gannaaw yilimaan te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne topp na ci ginnaaw yilimaan muy naafila ba sottal maanaam naafila ba wëlbatiku ba naafila gi jeex nee na yàlla da koy bindal yoolu ku julli guddi gi yépp kon loolu mëtt xeeb kon boo toppee ci ginnaaw yilimaan ci weeru koor naafila yilimaan ji di naafila ba naafila gi jeex ba mu sottal ba wëlbatiku nga xam ne naafila gi jeex na yonent bi nee na yàlla da lay bindal tuyaabay ku julli guddi gi yépp taxaw julli gi yépp di guddi gi yépp di naafila te yonent bi nee na ku taxaw di naafila ci guddi weeru koor ngir gëm yàlla ak sàkku tuyaaba yàlla subhanahu wa taala dana la jéggal say bakkaar yi jiitu yépp yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala boole defal kon daal naafila guddi weeru koor kon noonu la toppal ci ginnaaw yilimaan bu dee lu mu jàng lu jàppandi ci moom ci alquran mu jàng ko loola baax na ndax yàlla dañuy faqra'u ma tayassara min alquran ba muy jàngalee naafila julli guddi loolu la waxoon jàngaleen li jàppandi weeru koor wi yëpp bu dee nga jàng ci kaamilu alquran bi yëpp jàppandi na ci yow nga séddale ko guddi gu ne nga jàng ca nangam loola jàppandi na baax na bu dee weeru koor wi yëpp mën ngaa jàng lu ëpp benn kaamil ci guddi yëpp nga séddale ko baax na bu dee weeru koor wi yëpp genn wàllu kaamil bi nga mën a jàng baax na li jàppandi ci yilimaan ji jiite wala yow miy julli bu dee yaay jullil sa bopp lu jàppandi ci alquran nga jàng ko ci say naafila ca rakkaaya nga xamante ne moom ngay def ci weeru koor wax nañ ne nga defe ko ca mbooloo moom moo gën kon lii mooy sunna waaye nag guddi gu ne nga wutal ko naafila ak boppam ne guddi tey gi nangami rakkaa la rakkaa bu ne danga ci jàng fatiha teg ca saar sàngam nangami yoon boo ko defee da nga am yool sàngam ak yool sàngam ak yool sàngam yii yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko ak lu mu siiw ak lun ko miin saxul ci sunna li sax ci sunna mooy nga julli ànd ak mbooloo ma ca jàkka ja li jàppandi bu jàppandiwul nga ànd ak mbooloo ma ca jàkka ja nga julli ànd ak sa waa kër jiite leen naafila li jàppandi ci alquran njàng ma lum gën a gudd rakkaaya gën a rafet mooy la gën yàlla na borom bi tabaraka wa taala defal tawfiq te defal leen ko allahu aalam macha allah jazakumullah xeera barakallah yaa cheikh yal na yàlla fay la suñu ñaareelu laaj nag bokk na ci mooy dañoo gis suñuy réew itam ci jàkk yi bu ñu jullee fajar ay nit di dajee def benn alaqa maanaam benn groupe noonu di tudd yàlla ca kaw ba bët set am ñoo xam ne it bu jant bi waaj a sox àjjuma ci ngoon dañ koy def dajaloo ñoom ñëpp ci jàkk ji léeg-léeg sax ñu takk rajo di ko def ñi doon laaj ndax loolu noonu la wala déet ndax jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan nañ ko def ak am déet loolu tam bëggoon nañ ko defal ñu ci leer. alhamdulillahi rabbil alamin mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne aw nit a ngi nii woo xam ne dañuy faral di dajaloo ci jàkka yi def ay wërngal di tudd yàlla ci kaw ci genn kàddu wala ñu di ko def maanaam ci waxtu suba wala ci waxtu ngoon rawatina matalan léeg-léeg ngoonuk àjjuma sax balaa jant bee so muy laaj loolu ndax yonent yàlla bi noonu la ko daan defee ak ña nga xamante ne ñoo yaroo ci keppaaram ci saaba yi ngir tontu loolu dañuy wax ne yàlla subhanahu wa taala la shakka ne digle na ñuy tudd yàlla lu bari comme ni mu ko waxee ci alquran ya ayuha alladina amanu dhkuru llaha dhikran kathira wa sabbixuuhu bukratan wa asila na ngeen di tudd yàlla lu bari di ko sabbal suba ak ngoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ni moo doon yilimaani way tuddkati yàlla yi bari woon lool lu muy tudd yàlla comme sunu yaay Aïcha ni mu ko waxee situation bu mu nekk da daan tudd yàlla moom yonent yàlla bi alayhi salaatu wassalaam waaye tudd yàlla dafa nekkuk jaamu yàlla goo xam ne
comme yeneen xeeti jaamu yàlla yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moonu jàngal nunu koy defee ci gàttal nit ki dafa war a tënku ci sunna buy tudd yàlla ba tudde yàlla comme ni ko yonent bi daan tuddee maanaam du indi benn méthode tudd yàlla bu yees bu bokkul ak ni ko yonent yàlla bi daan defee ak i saabaam ndax ak jaamu yàlla la goo xam ne yonent beenu ko jàngal kon nan ko defee ni mu ko daan defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ay tudd yàlla yu am lim nañ tënku ca lim yooya am na tudd yàlla yoo xam ne da ko boyal wutalu ko place buñ koy defee wutalu ko lim buñ koy defal bu ko boyalee nañ ko boyal buñ ko tënk bu ko wutalee ngëneel ñu yem ca ngëneel lam ko wutal waaye duñ ko wutal suñ ngëneelu bopp kon loolu dees ko war a bàyyi xel beneen bi mooy ci façon bi nit ki di tudd yàlla bu dee tudd yàlla la goo xam ne yonent bi dafa sunnaal ñu di ko wax ca kaw ñu wax ko ca kaw bu dee dafa sunnaal ñu di ko wax ndànk ñu wax ko ndànk bu dee da ko sunnaal ñu defe ko ci place sàngam ñu defe ko ci place sàngam tënk ko ca place booba mu ko tënk bu dee da koo tënk ci waxtu itam ñu tënk ko ca waxtu wa hakada kon nii yëpp des ci topp yonante alayhi salaatu wassalaam ñu bari nag ngir tontu laaj bi ñi nga xam ne dañuy dajaloo ci jàkka mathalan wala ci béréb bu mën a doon di tudd yàlla ci genn kàddu awalan tudd yàlla ci genn kàddu maanaam am mbooloo àndandoo di tuddandoo yàlla bokk lu nuy wax ca kaw ci genn kàddu mu mel ne genn mbooloo mu bari di waxandoo loo xam ne la ñuy waxandoo ñoo koy waxandoo loolu moom moo saxul ci sunna loolu moom amul benn texte bu ñëw ci sunna buy saxal loolu tudd yàlla ca kaw am na lu mel ne labbay kaw ci ñi nga xam ne dañuy aj lu mel ne kabbar yi nga xamante ne moom la ñuy kabbar bu weeru korite teroo ba yilimaan di génn ngir ñu julli naka noonu weeru tabaski bu teroo ba fukki fan ak ñett ci weeru tabaski ya di jeex yooyu yëpp mënees nañ ci kabbar yooyu sopp nañ nit ki di ko wax ca kaw waaye nag kii day wax jëm nii kii wax jëm na leeg noonu la ko saaba yi doon defee comme Umar ibnul Xattaab bu daan ba mu nekkee xalifa bu daan nekk Mina da daan kabbar ci xayma bi mu nekk bu ko defee ñi ko dégg wër xayma bi ñooñu commencé ñoom it di kabbar ku ne di kabbar sa kabbaruk bopp ku dégg kabbar gi fàttaliku ne kabbar bi dañ koo sunnaal nga daal di commencé di kabbar yow it nee na Mina di riir ndax kabbar ñu mel ne ay mbott yu nekk ci biir déeg niñ ko mën a misaale mbott bu nekkee ci biir déeg kenn du déglu sa morom kii day ngoox jaar fële kii ngoox jaar fële naka noonu kabbar yi nga xam ne dañ koo sopp nit ñi di ko wax ca kaw kii day kabbar jaar nii kii kabbar jaar na le kii jëkk kabbar jaar na le ba dëkk bi di riir léegi nag sunna boobu dees ko wan gannaaw kon bokk na ci bidaa yi nga xam ne dafa xew ci jamono yu weesu ak sunu jamono mooy nit ñi àndandoo di tuddandoo yàlla ci genn kàddu nga xam ne ñoom mbooloo mi ànd li ñuy wax lépp ñoo koy bokk di ko waxandoo loolu saxut ci sunna kooku benn ñaareel bi mooy ñu baree bari tudd yàlla yi nga xamante ne moom la ñuy def suba ngoon guddeeg bëccëg wala comme ci bisu ajuma comme ni ko mbokk mi waxee lim yi ñuy indi ca tudd yàlla yooyee lu nekk la ñuy tudd yàlla wa ñuy indi ak lim bañ cay indi nga xam ne moom la ñuy dappetoo saa su ne moom la ñuy def boo leen laajoon leen waaw lii nii ngeen ko tegalee ne da ngeen di jàng nangami yoon jàng nangami yoon jàng nangami yoon bu leen laajoon leen fan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne lim yii dee leen ko jàng suba ngoon guddeeg bëccëg duñ la ci indil firnde wala dana néew ku la ci mën a indil firnde wala yenn ya nga xamante ne moo ca dëppoo ak mathalan ab lim boo xam ne yonent bi joxe na ko nekkul ne la ko yonent bi joxe moo tax ñoom ñu di ko def déedéet waaye dafa am ku fent aw yoon woo xam ne dafa leen a wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma jox yoon wii ginnaaw bi mu faatoo ba am junni at ak lu teg la ma ko yonent bi jox man maay joxe ndigal mbokk yi tudd yàlla goo xam ne nit ku dul yonent bi moo naan la maa la ciy jox ndigal tudd yàlla googu bidaa la googu jàppal
ñu ne mu ne bala ngaa mën a tudd yàlla yooyu wala nga cay tënku faw ka fent yoon wa moo lay jox ndigal wala ku am ndigal ca yoon wa jox la ca ndigal. kon loolu ab tënk la boo xamante ne yàlla ak yonent bi wàcce wuñ ci aw lay ak jaamu yàlla goo xam ne wala tudd yàlla yoo xam ne bala nga koo mën a dappetoo di ko def di ca am lañ ca dig ña koy def faw ku fent aw yoon gannaaw junni at yonent bi moo la koy jox digal ngir nga mën koo jëfandikoo wala ngir nga mën caa am lañ ci wax ne moom moo ca am ci wiiw wala ku am ndigal ca yoon wa jox la ca ndigal nga doog koo am loola sharia du ko nangu saxul ci sharia. diine ji lu ci waay di def ci xeetu jaamu yàlla moo la ciy jox ndigal wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ndigalal yàlla wéy na mooy alquran ci diine ji. ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéy na mooy sunna si nga xamante ne moom la doon wax di ko jëf wala ñu doon ko wax di ko jëf ci kanamam mu bacca ginnaaw bi mu faatoo léegi jeex na. amul kenn ku naan la maa lay jox ndigal ci tudd yàlla gii ngir nga di ko def waxtu wii wala nga di ko defee nii ak nii wala mu la cay dël sax ay xeeti ngëneel naan la booy tudd yàlla am na julli yonent bi gu ci ne goo xam ne boo demee ba yegg ca juróom-ñaareel ba yonent bi day ñëw teew xulafaawul arbaa ñëw teew ka fent yoon wa ñëw teew. lan mooy firndeel lii ci njàngalem yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi lu tax laata mu fiy jógee musuñoo wax ne bis dana ñëw ma jox ndigal nit mu fent aw yoon kum jox ndigal ngay jàng yooya boo tolloo fii ngëneel lu toll nii dana am mooy danaa teew ca béréb bañ koy defee xulafaawul arbaa teew ki fent yoon wa ñëw teew. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax mu dund ba faatu te waxuñu ko. bu fekkee ne dañ koo gëm kon dañoo gëm ne kon yonent bi dana koo nëbb xeet wi ba bis sàngam mu jagleel ko nit bam saña am ngëneel lu mel noona ak ña ko topp ca loola. loolu sharia du ko nangu bokki jullit yi. kon nanu xam ne tudd yàlla lu nu yoonal la waaye nag def ko ni ko yonent bi doon defee. yemu tënk ci lim nga tënku ca yemu tënku ci béréb nga tënku ca yemu tënku ci ay waxtu nga tënku ca yemu tënk ci nan koy defee nga tënku ca yemu boyal it nga boyal ko bañ koo tënk ci lenn bañ koo wutalit ngëneel loo xamante ne sharia wutalu ko wala nga koy def ci façon boo xam ne sharia santaane wu ko wala sax nga wutal ko ay ngëneel yoo xamante ne yàlla ak yonent bi joxe wuñ ca ndigal. kon yëpp day wuuteeg sunna ci buntu yooyu. kon jataay yooyu nga xamante ne moom la mbokk mi laaj kon dafa génn sunna ci point yooyu nga xamante ne moom lañ tudd yëpp di ñaan borom bi tabaraka wa taala boo leenu defal tawfiq. aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jazakumullah xeyra barakallah fiika Cheikh Mourtada ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. xam naa laaj bi la ñuy mujjee mooy dañuy gis ñoo xam ne dañ leen suul ci biir jàkk ji du ci biir fi ñuy jullee waaye ci li taqaloog jàkk ji miir bi nga xam ne fa la nit ñi di bi mu jàkk ji feesee dañ fay julli wala sax jàppukaay ak yooyu fa lañ nekk fa la ñuy suul seeni niw ba bu jàkk ji feesee nit ñi dañ fay jullee ndax jàkk ju mel noonu nit mën na fa jullee wala déet. alhamdulillahi rabbil alamin. mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne dafa am ñoo xam ne dañuy faral di rob ay néew wala bokk ab néew lu mu néew ci jàkka duñ ko rob ci biir jàkka ji nga xam ne mooy néeg bi nit ñi di jullee waaye nag miir biñ wërale jàkka ji ci biir miir boobu dañ fay faral di rob ay nit. muy laaj ndax jàkka ju mel noonu manees na faa jullee am déet wala ndax jëf jooju it dagan na am déet. ngir tontu loolu dañuy wax ne ab néew bu fekkente ne génn na àdduna doomu aadama su fekkente ne génn na àdduna li war mooy ñu dem rob ko fa ñuy rob jullit ña ca armeel ya waaye ni nga xamante ne noonu la ñu bari ci jullit ñi jàppee ne jàkka moom faw war nañ faa rob ak kilifa loolu lu wuute la ak sunna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere. bala ñuy ñëw ci laaj bi ñu jukki leen rek ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere gim ko tere ak lu tax mu tere ko. ñenn ci soxna yonent bi dañoo bokkoon ci ñi gàddaay dem Habasha bi ñu ñibbisee ba ca Madina ñu doon nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa Habasha dañuy jël seen nit ñu baax di ko rob
di leen rob ca seen béréb bi jaamukaayu yàlla yooya def fa ay nataal ñu koy nettali yonante bi alayhi salaatu wasalaam lu mu leen tontu dani ulaika ida maata fihim alabdu salih aw alrajulu salih banaw ala qabrihi masjidan wa sawaru fihi tilka suwar ulaika shiraaru alxalq inda allah yonante bi ne leen ñooñu day aw nit lañ woo xam ne nit ku baax wala jaamu yàlla bu baax bu faatoo ci ñoom dañ koy rob ci béréb yi ñuy jaamu yàlla wala ñu rob ko ci béréb daal di koy def jaamukaayu yàlla def fa nataal yooyee maanaam benn ñu rob ko ca béréb yi ñuy jaamoo yàlla comme nga fekk jàkka juñ tabax ba noppi nga rob ko fa wala nga rob ko ci béréb ñëw tabax fa jàkka mu daal di nekk béréb bu jaamukaayu yàlla ba pare def fa nataal yooyee yonent bi lu mu ca teg ginnaaw bi mu leen waxee ñooñu nañuy def mu ne ulaika shiraarul xalq mu ne ñooñu ñoo yées ci mbindeefi yàlla yi lu tax ñu yées mooy jëf jooje yi ñu def waa lii ab jullit dana ko dégg ba pare di xalaat di jël nit ku baax ku faatu di ko rob ci biir jàkka wala mu rob ko ci béréb ñëw daal di koy tabaxal jàkka mu nekk béréb bu jaamukaayu yàlla yaakaar naa ni nit waru koo dégg mu tukkee ci yonent yàlla bi alayhi salaatu wasalaam mi nettali li chrétien yooyee doon def ŋàññi leen xam le ne ñoom lool jëf jeejoo ñi def bokk na ci li tax ñu nekk ñi yées ci ñi yàlla bind kon loolu ab jullit bu ko déggee waru koo def yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci beneen xadis mu ne yàlla rëbb na maanaam dàq na ci yërmandeem juif yeeg chrétien yi mu mel ne dañ ne ko lu tax yàlla rëbb leen dàq leen ci yërmandeem mu ne ittaxadu qubura anbiyaihim masajid dañoo jël seen yonent yi seen bàmmeele ñu def ko ay jàkka wala ñu def ko ay bérébi jaamukaayu yàlla kon bàmmeel ab armeel la boo xamante ne wareesu ca ñëw fekk ko fa mu nekk nga tabax fa jàkka def ko jàkka wareesu la jël nitit daal di koy rob ci jàkka ab armeelam nekk ca jàkka ja kon lii yonent bi da koo tere nettali ñu juif yi chrétiens yi nga xam ne ñoo ko doon def xam le ne yàlla da leen a rëbb dàq leen ci yërmandeem yow jullit bi bëgg ngir yërmande yàlla wattandikul loolu moo tax sunu yaay Aïcha bi mu koy nettali daan ne yonent bi li tax mu doon nettali nii li mu ci jublu mooy yuhaddiru ma sana'u boobu mi ngi feebar yëg na ni xëy na li ko dese ci àdduna bareetut muy bañ aw xeetam def ci moom la juif ya chrétiens yi doon def muy xupp nit ñi ngir ñu bañ a def la juif ya chrétiens yi defoon te mooy jël seen yonent yi def seeni béréb ay béréb bi jaamukaayu yàlla béréb def ko ay jàkka kon lii lu mat a xam la mooy li jëkk kon bu loolu weesoo xam nañ ne kon rob nit ku baax wala keneen ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere ci bakkaar yu mag yi la bokk ngir tëkku gu rëy gi mu tëkku ñi nga xamante ne ñoo koy def benn kon loolu mooy àtte bi mu des nag li nga xam ne loolu la mbokk mi laaj te ñu baree bari dañuy jàpp ne jàkka moom buñ fa robut ak kilifa sax dañuy jàpp ne loolu ak wàññeent la nga xam ne moom ku ñu am yaakaar ci moom ak mbaax bu faatoo rek li ñuy njëkk a xalaat mooy nañ ko denc ci jàkka ji ndax nu am genn kilifa goo xam ne denc nañ ko ci jàkka ji mbokk yi loolu nanu xam àtte bi ak li ci yonent bi wax lii la ci yonent bi wax mooy yàlla dàq na yërmandeem wala dàq na juif et chrétien yi ci yërmandeem ndax dañoo jël seen bàmmeeli yonent yi def ca ay jàkka lum ca jublu comme sunu yaay Aïcha lim wax ngir xupp xeet wi ba la ñooñee def ñun ñu bañ ko def kon lu tax ñu di ko def nit ki ñu rob ci jàkka ji kooku yokkul jàkka ji dara jàkka ji du ko yokk dara nan ko yóbbu ca armeeli jullit ña ñu rob ko foofa lam doon jëf ci àdduna ci mbaax dana ko fa fekk fa maa baalu ko nag bu fekkente ne danga wuuteeg ndigalal yonent def li mu tere ci rob gi nga ko rob ca jàkka ja kon ngir tontu laaju mbokk mi ñi nga xamante ne dañuy rob nit ci duñ ko rob sax ci néegu jàkka ji moom gi nga xamante ne moom la ñuy jullee dafa xaraam bàkkaar bu mag a mag bu rëy rëy la nit di fa rob
nit ndax xadiis yi ñu tudd léegi mu tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu des li mbokk mi laaj ñu rob ko ci miir bi nga xam ne moom lañu wërale jàkka ji, loolu ndax ci biir jàkka ji la am déet? loolu ngir ñu wax ne ci biir jàkka ji la wala déet mi ngi dellu ci wuute gi boroom xam-xam yi wuute ci miir bi ñu wërale jàkka ji ndax ci jàkka ji la bokkam déet. ñii nee nañ ci la bokk, ñii nee nañ bokku ci, waaye li wér mooy miir bi su fekkente ne miir la bu matale am ay buntu yu ñuy tëj, loola bu boobaa ci jàkka ji la bokk ci li gën a wér, donte wuute gi moom ma nga fa. bu ko defee buñ ko robee ci biir miir boobu nga xam ne miir bi am na wërale nañ ko jàkka ji ba mu daj mu am ay buntu yu ñuy tëj, bu boobaa wuute gi am na ci ndax ci jàkka ji la bokkam ndéet. li gën a wér mooy ci jàkka ji la bokk, kon li gën a wér mooy daganul ñu fay suul doomu aadama. su fekkente ne suul nañ fa doomu aadama, bu boobaa ndax jullee fa ak ñàkk faa jullee dañ koy digle wala dañ koy tere, mi ngi dellu ca wuute ga. li wér mooy bu fekkente ne miir la bu ñu wërale ami buntu, li gën a wér mooy daganut ñu di ko fa rob, waaye daganut nit di julli di jëm ci xabru boobu wala ci béréb boobu. bu fekkente ne nag miir la boo xamante amul miir bu ko wërale wala miir biñ ko wëralee amul buntu yi ñuy tëj, bu boobaa loola bokkul ci jàkka ji. boo jullee ca biir néegu jàkka ja loola du wàññi dara, loola du wàññi dara. nit mën naa wax ne waaw jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag yonent baa nga ca biir di. benn li ñuy wax mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ ko fay rob booba yonent bi booba néeg ba néeg soxnaam lañ ko rob, sunu yaay Aïcha, fenêtre bi wubbeeku woon ci biir jàkka ji, nga xam ne kon nekkul woon ci ca biti jàkka ja la ne woon. benn jamonoy xulafaawul arbaa yokk nañ jàkka ji côté bu ne ba mu des côté bi nga xam ne moo féeteeg néeg biñ denc yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngir xamoon bu ñu xam ne daganut ñuy dugal xabru ci biir jàkka ji, te yonent bi da doon xupp xeet wi ngir ñu bañ a tàbbi ci loolu, comme ni ko sunu yaay Aïcha waxee. ñaar ñetteel bi biñ demee ba ci jamonoy Walid ibn Abdul Malik, booba la yokk jàkka ji ci côté xabru bi dugg ci biir, te moo doon buur, kenn mënta teggi la mu def. moo tax ñi nga xamante ne ñoo ñëw gannaawam daal di defar béréb bi defaran woo xamante ne miire ko ay miir yoo xamante ne façon bañ ko defee dañ ko def mu rek mu triangle, ñu tegale ay miir ngir rek nit ñi ngir protéger xabru bi ak jàkka ji. ba pare ñu jël ab miir boo xamante ne dafay taqaloog fi jàkka ji yam, ñu miire ko noonu tegaat ko ci muy lu rëy, ba nga xamante ne danañ gën a mën a protéger xabru bi ngir dugal gi ko Walid dugal ci biir jàkka ji. ña fekkee loola ca jamono booba metit lu woon ko lool, waaye mënuñu ca dara ca jamono booba. ndax jullee ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana wér ginnaaw bi Walid defee loolu? Kay dana wér. lu tax? mooy comme ni ko ñenn ci boroom xam-xam yi waxee, mooy jàkka yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngëneelam dafa sax ci texte. jëfi nit ku xamut wala ku def lu mu wërta def du tax ngëneel loolu ak existence su jàkka jooju ne fa ba àddunay tukki. kon loolu lu mat a xam la, ab particularité la boo xam ne jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ko, mooy ngëneelam dafa sax ci texte. jëfu nit wala jëfu ku xamut wala ku def lu mu wërta def du tax jàkka yonent bi nekk jàkka yonent bi, comme ni ko Omar doon waxee, même buñ ko yokkoon ba fu mu yem, mooy jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu mën a yem, particularité am mooy ngëneelam sax na ci texte ba faw. kon jëfu nit munta soppi loolu, kon loolu lu mat a xam la. kon loolu moo aju ci nit ñu rob ko ci jàkka jumu. bu dee ca kuur ba la wér mooy bu dee am na miir buñ ko wërale ami buntu ñu di ko tëj, daganul ñu fay denc kenn. waaye bu dee ca foofa lañ ko denc, am nag wuute nag bu ci am ci boroom xam-xam yi, ndax foofu ci jàkka ji la bokkam bokkul ci jàkka ji. bu dee du ci néegu jàkka ji,
néegu jàkka ji moom bu dee dencuñu ko fa bu boobaa mën ngaa dugg ca néeg ba julli mën ngaa dugg ca néeg ba julli ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tere ku julli jëm ci qabru laa tusallu ila al qubur la yonent bi wax wala tajlisu alayha yonent bi nee na booy julli bul jublu ci armeel ne ci sa kanam ngay julli yonent bi nee na bu ko def waa loolu ndax day yëkkati bàmmeel ci fi nga xamante ne fi la ko borom bi tabaraka wa taala teg dayo bi ko borom bi tabaraka wa taala jox kon foofu day tere ku ëppal ci bàmmeel mu teg ca ne wala tajlisu alayha bu leen toogit ci kaw armeel ndax loolu da koy doyadal te lislaam diine ju digg doomu la lu ne nga teg ko fa nga ko war a teg kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ba muy tere nit ki bàyyi këram di fa bañ a naafila lu mu wax dani laa tajcalu buyutakum quburan seen kër yi bu leen ko def ay armeel ndax ay armeel kenn du fa julli wala yow béréb ba ñuy jullee nag mooy jàkka je yow nga ñëw def koy armeel kon wute nga ak yonent alayhi salaatu wasalaam yonent bi wax gi mu wax ne bu leen def seen kër ay armeel ndax ay armeel kenn du fa julli léegi nag doomu aadama yi jullit ñu bari dañuy jël jàkka yee nit ñi di jullee ñu ñëw soppi ko def koy armeel rob fa ay nit bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamal ne armeel kenn du fa julli yow nga ñëw jël jàkka jañ war a jullee def koy armeel kon ana fan la nit ñi di jullee kon lii lu mat a xam la jaami yàlla yépp war a xam lii xam ne jàkka du pour rob doomu aadama ca armeeli jullit ñi lañ koy rob ndax armeel yooye kenn du fa julli kenn du fa naafila kenn du fa julli juróom kenn du fa naafila ngir dem di fa naafila coobarewu ndax ay armeel la yonent bi doon ñaax nit ñi pour buñ jullee ci jàkka ji seeni farata ñu dem seeni kër di fa naafila mu ne bu leen jël seen kër yi def ko ay armeel nga xam ne du ngeen fa julli ci jàkka yi rek ngeen di jullee bu leen jullee ci jàkka ya farata dee leen julli naafila seeni kër mooy naafila guddi ak naafila yenn coobarewu yépp nga defe ko ci sa kër moo gën lu dul naafila ak weeru koor nga defe ko ci jàkka ja ànd ak mbooloo mi moo gën comme niñ ko waxee woon kon lii lu mat a xam la lu mat a bàyyi xel la kon nanu jël jàkka yi jagleel ko jaamu yàlla yi ko tax a jóg doomu aadama yiy faatu luñ baax ñu jël leen yóbbu leen ca armeel ya rob leen fa waaye nag nit bu fekkente ne nag fiñ ko rob nekkul ci biir jàkka ji lañ ko rob léeg-léeg ñu dem ca penku jàkka ja ñu rob fa nit waaye nekkul ci biir jàkka ji bu boobaa loola mënees naa jullee ca biir jàkka ja nga xam ne kenn robu fa kenn bu dee ci cour bi la comme niñ ko waxee ak wuute am na ci bu dee dafa am ay buntu yu ñuy tëj miir ko ba miir wërale wërngal boobu daganul ñu fay rob doomu aadama buñ fa robee doomu aadama ak wuutee nga fa ñii ne nañ ci jàkka ji la bokk ñii ne ñoom bokk fa wax nañ ne bu dee am na ay bunt yu ñuy tëj li gën a wér mooy ca jàkka ji la bokk ñu bañ faa rob nit waaye buñ fa robee nit bu boobaa boo jullee ca biir néeg ba incha allah sa julli dana wér doonte bañ koo def ca cour booba moo gën te yu baree bari doomu aadama yi buñ koy def yow mi nga xam ne yaa ñëw ngir julli si lu génn sa coobare lay doon kon bu boobaa bu fekkente ne néew bi robuñu ko ci biir jàkka ji nga xamante ne mooy biir néeg bi bu boobaa mën ngaa jullee ca biir néeg ba bu dee robuñu ko ca biir cour ba waaye ña ngi ko rob ca bitti cour ba moo xam ca wet geele wala ca wet gële wala ca penk waaye nekkul ca biir cour ba booba loola bu boobaa amul benn jafe-jafe di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole nu defal tawfiq